Been hit with a few shells, but I don't walk with a limp. In the hood, in the lady saying 50, you hot. They like me, I want them to love me like they love pop. fii mu ñëw ne been hit with a few cells but I don't walk with a limp. Been hit mooy ñu jàmm ay balu fetal quoi. Been hit with mooy ak a few cells mooy quelques balu fetal. But waaye I don't walk mooy dox. With a limp mooy ak a limp mooy sox quoi. I don't walk with a limp mooy bu may dox duma sox. Jam nañ ma bal 9 bal jël naa 9 bal mais boo ma gisee may dox nag du tax ma sox. Fii day wone ne moom dafa fort quoi, am doole genre yooyu, nit ku taf gaay. mu ne in the hood ci quartier bi neen the ladies mooy jigéen ñi saying dañuy wax 50 you hot mooy 50 dangaa sexy quoi. they like me mooy dañ ma bëgg, like mooy aimer. they like me I want them mooy dama bëgg ñoom, them mooy ñoom. I want them to love me dama bëgg ñu bëgg ma. like comme ñaari like yi nag bokkul, bi ci kaw mooy aimer, bi ci suuf comme like bi mooy comme. di comme mel na ko jox exemple quoi. dama bëgg ñu bëgg ma comme they love Tupac. they love Pac mais waxu Tupac Pac la wax, mais Tupac lay wax. they like me I want them to love me like they love Pac. dama bëgg ñu bëgg ma comme niñ bëggee Tupac. But holla in New York, the niggas to tell you I'm loco. And the plan is to put the rap game in the choke. I'm fully focused, man. My money on my mind. But xoola waaye maa ngi nuyu waale wala maa ngi nuyu New York, maa ngi nuyu waa New York. name niggas name bi ni am na ñu bëri bu ñu gisee dañ naan lii faute la, mais du faute. fa nekk nii la ñuy waxee quoi, ñoom daam seen propre dialecte, benn langage bu ñuy waxee ñoom seen biir. fii am na ñuy jàng anglais dañ naan la zer la waroon wax, mais fii amul loolu, ñoom seen fa nekk nii lañ koy dóore. name niggas mooy nigga yi nekk foofu. tell you am loco. dañ dina boo fa demee maa ngi nuyu waale New York, dinañ la wax ñoom man dama dof. am loco mooy dof. loco nag benn mot espagnol la buy tekki dof. lu tax ñu ne da nga dof mu ne in the plan mooy plan bi li may préparé mooy is to put the rap game, maanaam mooy jël hip hop bi téye ko en compte, maanaam téye ko sama loxo daal, comme ni ko gars yi di waxee fii, ma téye rap bi sama loxo. is to put rap game in the chokehold mooy téye ko quoi, contrôler rap bi carrément. ba tax fii mooy plan bi mooy jël rap bi téye ko sama loxo. am feeling focus man. feel mooy yëg quoi, feeling focus nag mooy concentré wu. mooy man sama bopp dama concentré wu, xalaatuma leneen quoi. lii la lay xarit lii nii mooy my money on my mind. xaalis rek moo nekk sama xel. my money on my mind mooy sama xel, mooy chaque jour xaalis sama xel lay nekk quoi, ci xaalis lay focus. Got a meal out the deal and I'm still in the grind. Now shorty says she feeling my style, she feeling my flow. A girl from Wooded, they buy and they ready to go. I got mooy am naa xaalis. I got a meal out the deal mën na nekk musique bi quoi. and I'm still on a grind. ba tey maa ngi job, maa ngi ci liggéey bi, maa ngi ci musique bi ci am xaalis ba pare te maa ngi ci ba tey di ko def. now mooy léegi Saudi jëloon nañ ko ci kawam, mooy go Saudi genre yooyu mooy yoo xam naa mooy jigéen, souvent jigéen bu rafet la doon. sayt wax na moom gël boobu ci feeling my style mooy dafa ici sama style daf ko neex quoi, daf ko feel ci feeling my flow mooy comme rapport yi flow ñoom da ngay dégg parfois ñun rapport bi dafa am flow. her girlfriend mooy gëlam bi wanna get by, daf ci bëgg a génn. get by mooy nga nekk ci situation yi difficile ngay jéem di ci génn quoi, mooy s'en sortir, di ci jéem a génn quoi, di ci bëgg a survivre. wanna get by and they ready to go, bëgg a changer beneen dund quoi. ready to go mooy pare nañ pour dem si. fii feel nag boo nee feel nangam daf ma feel mooy daf ma bëgg. fii seen sa wax nag ci beneen son comme bii nii. I shine so hard, I make motherfuckers want kill me. Every projects and every hood I go, they feel me. I shine so hard. shine mooy ngay def dara mën ko loolu. so hard so mooy trop, hard mooy bu baax.
maam woy bi may woy rap bi may rap dama ko mën ba ay made motherfuckers wanna kill me ba ñi nga xam ne ay yambar lañ may motherfuckers yi motherfuckers nag sekkul ne sa asafa buñ ko waxee dañoo saaga quoi wanna kill me dama mën rap ba yéen gars yi nga xam ne xamuñ dara dañ ma bëgg a rey fii mu ne every projet bu mu bépp may def in every hood I go hood mooy quartier bu mu dem day feel mi kon fil bi ñu wax léegi moo nekk ni quoi léegi motherfucker chaque fois bu ñu ko waxee nekkul nañ la saaga motherfucker mën na teg ku garaaw nga xam dafa mën parfois ci football da ngay gis ñu ne la Messi c'est un diable te diable seytaane la mais lu ñu tekki foofu lu ñu tekki foofu mooy ku aaya la déglu exemple bi. This motherfucker got 1,900 wives. Damn. He got houses in 7 continents. More wives and houses? fii noonu mi ngi tooñ ay kon naan this motherfucker kon chaque fois bu ñu waxee motherfucker nekkul ne saaga la wala chaque fois dañ koy wax ko xam ne dafa def lu rëy fii mi ngi tooñ ay kon ñu koy introduire ci émission bi naan this motherfucker got 900 wives. waa ji am na 1900 jabar. biggest houses in 7 continents am na ay kër yu bëri kër yu rëy mooy biggest houses in 7 continents 7 continents mooy am na ay kër yu ngand yu bëri ci ay ci 7 continents yi. beneen présentateur bi ci kim dendal mu ngi koy tooñ naan ko da nga bëgg ne kon ay kon lim am si jabar mu ëpp lim am si kër quoi naan ko more wives than houses. I'm in the club, bottle full of bub. Look, mommy, I got the head sippy in the taking drugs. I'm in the having sex, I ain't into making love. So come give me a hug. If you're into getting rough, you can rub. My flow, my show brought me to go. That brought me all my fancy things. My crib, my cars, my clothes, my shoes. Look, nigga, I done came up and I ain't changed. My flow, sama flow bi quoi comme rap bi ni ñu koy defee. My show, sama show yi mooy spectacle yi nga dem di ko toj. Broad me dodo broad me mooy moo ma indil quoi broad me dodo doo may xaalis sama flow bi ma am ak sama spectacle yi muy dem di jouer quoi sama concert yooyu moo ma may xaalis moo ma indil xaalis bi quoi broad me dodo that boot bi mooy jënd quoi mu ne xaalis boobu that bought me all my fancy thing mooy objet de valeur maanaam yi nga xam dafa am solo lix fancy thing mooy affaire lix yi am yëpp ne xaalis boobu moo ko jënd quoi ndax yi muy def noonu mooy concert yi muy dem ak affaire yooyu foo tax muy lim sax ne my crib sama kër ci xaalis boobu la amee ci sama woy my cars mooy oto yi my pools mooy piscine yi my juice mooy takkaay ak jamaa ak genre yooyu or yi look mooy xoolal nigga I don't came up maanaam ajuma sama bopp quoi ngandoolu ma and I change ba tey mooy nekkuma je n'ai pas changé mooy changé wu ma man la waa ji nga xamoon bu yàgg bu ma nekkaat nii changé wu ma quoi mooy yi ma am yëpp taxul ma changé taxul ma aj sama bopp fu kawe quoi. And you should love it way more than you hate it, nigga. You mad? I thought that you be happy. I made